saa su ne dañuy gën a rafet di gën a taaru. xéewali àjjana yi kenn mënu koo tudd ci làmmiñ, kenn mënu koo xalaat cim xel. te ku yàlla tàbbal àjjana da nga ne sunu borom subhanahu wa taala daa baax rek, waaye defaluma ko lu may fay xéewal yu réye nii. kon nu coonay jaamu yàlla mën a toll, lii jar na muñ ko. sawara nag bokk yi aw melokaanam na leen ump. lu fay tax a dem lu jara moytu la, lu jara sori la. sayyidina jibril alayhi salaam dafa seet si sallallahu taala alayhi wa sallam benn bés. ngeen ngi mbindéef ne ko yaa jibril wax ma nu sawara mel. sayyidina jibril alayhi salaam ne ko sunu borom tabaraka wa taala dafa sàkk sawara boyal ko junniy at ba mu xonq coy, mu gën koo boyalaat yeneen junniy at ba mu weex tàll, mu gën koo boyalaat yeneen junniy at ba mu ñuul kukk ba raw lëndamug wax set ndaxu tàngoor. ay jaan ak i jiit yu soxor te ña nga fa ngir gën a mën a mbugal waa sawara. waa sawara buñ gisee jaan yooyu ak jiit yooyu dañuy daw dugg ca sawara sa ngir bëgg a mucc ca ñoom, waaye loolu du leen ca musal. bu la ca jenn jaan cofee rek da nga yëg mettit 4 fukki at. sallallahu taala wa sallam moo ko wax. Seydina Jibril nee na sallallahu taala alayhi wa sallam waat naa ci ki la yónni ne bu ñu ubbi woon ci sawara lu toll ne bën bënu puso ci penk, waa sowwu daañu lakk ndax tàngoor wu tar. waat naa ci ki la yónni ne benn mbubb ci mbubbi waa sawara buñ ko wekkoon diggante asamaan ak suuf ñéppay dee ndax tàngoor ak xet gu naqari. mu ne ko waat naa ci ki la yónni ne ceen yi ñu jénge waa sawara buñ ca daggoon lu toll nepp xasab sa diggante conca ba ci sa tikk jara teg ko ci kaw benn montagne ma dina ruy ba àgg ci juróom-ñaareelu suuf. mu ne ko waat naa ci ki la yónni ne bu ñu jëloon kenn ci waa sawara di ko mbugale ca sow ci mbugal ma ñuy daj foofa ca biir sawara, kon waa penku ñéppay lakk ndax mbugal mu tar. bokk yi sawara tàng na te xóot na, boole kook yeneen i mettit ak i tiis ak i daqar yu am ci biiram, lépp ngir mbugal ñi mooy yàlla. kon nu bànneex xub mooy yàlla mën a toll, lii war naa tax nu daw ko te muñ ko. te bànneex bi gàtt na lool, mbugal mi yàgg na lool. boole kook tiisu bàmmeel, tiisu bés pénc ak taxawaayam bu yàgg ba, tiisu peesem jëf ya ak fayantoo xàq ya, tiisu jéggi soraat. waaye jamono ji ñu tollu mel na ne nit ñi bàyyiwuñu xel ci yooyu yépp. waxtu wu ne noo ngi seetlu ci nit ñi ak añaanante, bañante gi, yéenante gi lu bon, yàqalante gi, liggéeyante gi, xiiroo bi ak ŋaayo bi ci mbiri àdduna mi nga xam ne day jeex ci diir bu gàtt. xëccoo gi daraja, kenn ku ne bëgg a féete moroomam kaw. ñu bokk lépp war a bennoo, ñi ngi xàjjalikoo ci lu du dara, dañoo bokk ay xarit, bokk ay noon. daañu jaaxle loo seeni xarit ba duñ xam nu ñuy def, di bégloo seenum noon ba mu leen di reetaan. léegi lu néew ngay gis kuy rafetal di rattaxali diggante, di ñawi xotti ko. ngay gis lenn ci taalibe yi ñuy ñagasal diggante kilifa yi, di teqale bokk gi, di noonale taalibe yi ba koo bokkalut ab sëriñ jàpp ne sam noon la. ñii di yëkkati seenub sëriñ ak a taaral, te lu ñaaw lu ne ñu mën koo teg ci sëriñu jàmbur. wallahi umpule nañ waxe sëriñ Tuuba ci murit. nit ñi bëgg alal ba nu ñaaw lu ne lañ koy wute. càggante gi ci seen mbiri diine, bo fonk ñu julli juróom, fonk ñu koor, azaka waxi nopp. aj makka dañ koy tiitaroo, yiwadi lool, duñ sol lu baax, topp seen bakkan lool, luñ am ab yëg-yëg def ko. kenn bàyyiwul xel moroomam ci li muy def, wégante wuñ, rusante wuñ. boo génnee ci mbedd mi da ngay gis ku sol lu doy waar wala muy def lu doy waar, du yëg sax ne am nga yow mi nekk ci wetam. xale yi wéguñu waajur yi, mag ñi yaruñu njaboot gi ci seen diine.
xew-xewu jamono fëkk na leen. ñenn ñi di mbubboo diine di wut mbooloog maanaa, ñenn ñi di yombalal nit ñi àjjana, di leen woo ci seen bopp, di leen jariñoo te duñ leen jariñ dara, gën leen a bëgg alal, gën leen a bëgg àdduna. lépp ñàkk a xam rekk responsabilité bu rëy bi dox diggante sëriñ bi ak taalibeem ëllëg. ñenn ñi di xeebaate ku ñu gis jàpp ne ñoo ko gën, ñii di jaay doole ak puukarewu, fàtte ne léppay jeex, ne koo fi gis dina mës a néew doole, ku fi am dina mës a ñàkk, kuy nguuru di nga mës a wàcc, kuy nongooral di nga mës a nërmeelu, fii dara saxu fi. bokk yi, bëgg daraja ak alali àdduna mi ngi yóbbe nit ñi musiba tey, te dina leen yóbbe mu ko yées ëllëg yowmal qiyaam. ñi ngi yàqantey dar, di sosalante, di toroxalante, kenn ku ne bëgg moroomam alku, moom mu nekk ci donkaas yi di. bokk yi, bëgg daraja ak alali àdduna tax na ay bokk a ngi dogoo, ay xarit a ngi tongoo, ay jullit a ngi noonoo, kenn nanguwul moroomam gën ko ba ëpple ko. fàtte ne yàlla mooy bind wuutale, bind gënale, faawu am ku ëpple, faawu am ku gën, faawu am ku raw. nanuy nangu dogalub yàlla. bokk yi, bëgg daraja ak alali àdduna tax na ab jullit topp ci gannaaw nasaraan bi, di wéy ci ndigalam, di dabu bànneexam, te dara dëppoowu ci ak lislaam, di ngal-ngali, di doñi guddeeg bëccëg ci lu yàq diine ji. bokk yi, bëgg daraja ak alali àdduna tax na kenn yitte wootut xam lu diineem, jàpp ne ndigali suñu borom yi ak i tereem ay caaxaan rekk la. li ci gën a metti mooy waxtu wa ñuy am yaqin ne yàlla caaxaanu ci lim digge ak li mu dële, rëccu day wees, rawatina dabaatal. bokk yi, bëgg àdduna ak daraje àdduna tax na nit ñi woyafal njumlang ak wax lu du dëgg. bëgg daraja ak alali àdduna tax na ngay gis ku ñuy jànk rekk naan ko yaa fi gën, amoo moroom, mu gëm ko ba xeeb ñépp, di sos ak a wax lu du dëgg ci moom ngir mottali kooko, te du ko yóbbe lu dut di gën a matadi ci ñi am xel ak yablu boppam. bokk yi, sunu borom subhanahu wa taala nee nanu fala taxurrannakum alxayaatu dunya wala yaxurrannakum billahi alxarur. bu ñu jàpp mukk ne adduna mi ak yi nuru yu rafetam ak ay bànneexam luy sax la. lépp a fiy jóg, ñépp a fiy jóg ci diir bu gàtt, dara jëru fi yenn yi. kon nañu jaamu ji yàlla te bàyyi caaxaan yi ak càggante.